sëriñ bi bala ngay wax si maa ngi lay ziar ku la ziar janoog sa kanam gii xam ne ni janoo naa kanamu Sidi Boubacar ku la nuyu xam ne ni jox na loxo Cheikh Seydi El Hadji Malick ku la nuyu xam ne ni jox na loxo Cheikh Omar Foutiyou ku la nuyu xam ne jox na loxo Alpha bi mu yoroo ku la nuyu xam ne ni jox na loxo Rasulullah sëriñ bi ni Tiwaawan meloon ba sëriñ Seybatul Faal féeroo ca Barzak sëriñ Aliou Gueye féeru ca Barzak sa baay liggéeyal Cheikh Seydi El Hadji Malick féeru ca Barzak du ni daara di fay na am benn waay bu waaxu dem waaxu dellu si ñu ni kii kara mu ni Seydi Mouhamadou Mansour mu ni dara du fay sa baay la ko waxoon nag sa baay la xool nga jàng dem dellu si sa baay ne la Mansour nga ni ko si mun la ñaar mooy dal doomu soxna nga ni ko lan la mun la doomu soxna kët mu bam rafet te amul xam-xam du ko teg fenn waaye si Malick dalu la fi nga taxaw ah ku yaakaar ne lii neen la da ngay caaxaan si Malick yaakaaru nit ñu baax ñëpp mu ngi ci yow Babacar Si nag jur la Cheikh Seydi El Hadji Malick di sa maam Alaaji Mansour sa turandoo di sa goro taxul nit ñi di kër këri li tax nit ñi di kër këri mooy kenn gisul ci yow lu dul yàlla ak rasulullahi ak fab sa tànk tekk fu ko Babacar Si tegal si Malick wax ji sax du gudd waaye sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick sama baay ne daf ko ni ku doon yëngu mun ko alaaji rawaan mun ko ku doon yëngu mun ko bira gay nayoobe mun ko ku doon yëngu mun ko alhaaji amit de sama baay ni ko ca dëgg-dëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick sa gaa yaa ngoogu waaye yow itam billahi lazi la ilaha illa huwa mën nga tàllal sa loxo ni kenn gënu may muqaddam kenn gënu may taalibi ca sëñ bi ku ma sa jàq it yow la wóolu nit nee na jëpp fii ci avion spécial jërëjëf Wade lii baax na ci daan Diop Mansour nit nee na jëpp fii ci avion spécial avion bu moomal boppam téléphoné sama kër ni ma Mansour Mbaye ma ne ko naan mu ne ma yaa ngi sa kër ma ne ko waaw mu ne ma yow loolu soxla à l'aéroport ma ne ah ñii fu nu ma xamee sëriñ bi ma dawal sama oto ñëw aéroport fekk mu nekk ci salon d'honneur ma nuyu ko mu ne ma yaay Mansour Mbaye mi ñuy dégg ma ne ko waaw mun ma fu sëñ Mansour si nekk ma ne ko borom daara ji mu nga Tiwaawan mu ne ma moom laa bëgg gis nuyu ma ma ne ko nan dem mu génn jël oto dem ni la sëñ Mansour ma dama jaaxal dama romb Nigéria romb Cameroun romb Gabon ca ma am tiis soxla su tiis lool ñu ne ma bu ma la gisee rek mu faju waaye sëñ Mansour loolu kenn mënu ko faj de jafeñ na waa ji ni jëpp waaj ma fëgg la ne la ñii kat xam ma ci kenn si nee nanu Nigéria loolu leen ni bu ngeen gisee Mansour Mbaye mën na leen yóbbu ca borom daara ja nga ni tekk sa tekk ji ni pot sa potiiral ji xool ma sa xool bii waa ji ni la nangam ak nangam ak nangam ak nangam co waa jooju nu doon wax moo ëpp doole Alaaji Jili Mbay moo ëpp doole Alaaji Juga Kebe ñu ni ko waa jooju nag mu ngi ci ay loxo
ci kilifa gu mag moo ñu la tegtal ngeen ma Mansour Mbaye mën la si ngeen mën ci fur ma xame mën la wallahi si maa ngi yow ci ngeen ne tëll buntu ba toog lu mat 20 minutes 30 minutes dellu si ni ma jox ko kii ni ko nan fexe ba mu lekk ko bu ko lekkee fër ko téye du fa am mukk ñetti fan waaja la am poosam am lu rëy bëgg la ko jox la ko dañ ko déedéet téye ko ba mu génn ñu dem ca réew ma ca Nigéria ca ma jax xarit nga xam ne li may wax jox ko mu am fa ñetti fan te ñeenteel fa baral nu coup d'état chef d'état ba ko jàppoon bàyyi ko mu ñëw fii ziyaara si la kii mooy Seydi Mansour gaa yi waajaa ngi de sa baay Alaaji Abdul Aziz ne daf la ziyaara si bésu kori julli ba noppi ca kori ga mu ñëw ziyaar la ni tuuti nu gunge ko muy dem mun ma duggal ci kanamu oto bi ma dugg ci kanamu oto bi mun ma Mansour Mbaye yàlla daal la mën a maye mun ko ah papa mun ma wallahi Mansour si bi koo gis rek gis nga Sidi Boubacar si Malick yal na yàlla guddal sa fan si Malick yal na la fi yàlla bàyyi si Malick li nga bëgg ci tariixa bi ak li nga bëgg ci mbokk gi yal na ko yàlla def ñii nag juumunu honneur, longue vie et santé de faire Mouhamadou Mansour. Amin. Longue vie et beaucoup de santé à Alaaji Abdoul Aziz, khalife général des Tidianes. Amin. kon si Malick yow la ñëpp yi déglu sa bàyyi nag ne ku yëkkati sa loxo ndeyjoor ni kaalew ma tax faalew ma kenn yëkkati sa loxo càmmoñ ñi kenn faalew ma nit ñee la bëgg waaye li la bëgg lépp si Malick ma ngi ci yow kenn xamuloo dara lu dul yàlla rasulullahi Cheikh Tidiane Cheikh Sidi Alaaji Malick di toj si mimi Sidi Boubacar nekk ci tool yi loolu lan la xamee lépp lu xam ne ci dëgg-dëgg lu dul defar mbokk wax lu rafet di def lu baax Mansour bokkul kii mooy borom daara bi dama bëgg rek tey nga may ma nag lëf ci taalibe yi ku ci waxati borom daara ji fay ma ndax borom daara ji maa ngi ko jëkk wax ca gaa yëpp a ngi koy wax léegi si Malick maa ngi lay ziara bu baax a baax. assalaamu aleykum. fa tabaraka allahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wal arshu wa sakanatuh. wal kursi wa namawaatuh. fa tabaarakallah daaw ma jaaxle waaye tey jaaxle naa waaye du ngeen ma lay lu ma jaaxal waay man kat tey jii defe naa ni tey daal moom am na lu ma bëggoon a am daal am na lu sama ko amoon tey wallahi da ngeen xam ni kontaan naa gannaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen di ndokkeel ci xew-xew bu mag bi ngeen jóge man ndokkeel si rek ka ma tax a jóg ndax xew-xew bi ka ma ci wóolu woon muy Abdoul Aziz fa tabarakallah la ma ca bëggoon yépp def na ko ci wàllu Muhammad ci wàllu guddi gi ci wàllu yépp xew-xew bi ci des it moog Alxaaji Malick wax nañu ko wante nag man lam yushkuri nnaas lam yushkuri llah la in shakartum la azidannakum shukrul wasaiti waajibun mu di lan xew-xew bu réy bii ngeen jógee te defe naa ni bu du woon borom xew wi kenn du ne xew bay xew dama ni bu du woon borom xew wi kenn du ne xew bay xew kan la du Muhammad rasulullah lu sama wax law lam yalox fi fadail kawni talatuhu tabqa albariyatu fi dalmaai allah déggal waay law lam yalox في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء الله بدون خيوق محمد
nekk teef bi waaye bu doon xuyu ga ñëpp ci lëndam la ñuy dee kon borom xuyu googu ba ni xuyu ba tax nu am muy borom xew yi maa ngi leen di ndokkel ci xew wu rëy woowu muy xew Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wala bu du woon moom xewam kenn du ne xewu bay xew muy Muhammad guddiyam gu réy googu ngeen jóge barki démb fa tabaarakallah kenn ku ci nekk la ko ca war mu def ko ca bu dee alal bu dee nag bu dee effet bu dee ñaq bu dee matériel bu dee lumu nga def ko ca teraleenu ko guddi googu la ñu ñëwoon doon leen sant si taxawaay yi te kat toujours ma wax ni rang bi nu yàlla rangale ngir Muhammad lépp waaye def ci moom ëpp na ko waxuma di ko jar dama ni rang bi jullit yi am ngir Muhammad rang ba ku tax nga rang ca loo def ci moom ëpp na ko waxuma di ko jar mooy lan walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminina wal izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil muminin déggal wal izzatu tedd nga lillahi ñeel na yàlla wa li rasulihi ak yonentam ba wal muminina ak way gëm ña te reerët ci misaal yàlla nii yonent nii way gëm ñi nii waaw tedd nga yàlla ak tedd nga Muhammad ak tedd nga way gëm ñi lan leen moo leen distingué al izzatu lillahi al walayatu hunaalika al walayatu lillahi xaq méngoo gaag nguur gaag kattan gaag lépp lillahi ñeen la yàlla loolay tedd nga yàlla wa izzatu rasulihi nag tedd ngay Muhammad al kifayatu mooy doy ga inna kafaynaaka al mustahziin inna naka nun yàlla kafaynaaka fegal nañ la kafaynaaka doy nañ la kafaynaaka défensal nañ la mustahziina way yëjji ñi kookoy izzatul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa izzatul mu'miniina nag déggal wa antumul la'alawna in kuntum mu'minin wa izzatul mu'minina ar-rif'atu wa antum yéen way gëm ñi la'alawna yéene kawe ñëpp in kuntum neem nekk ngeen mu'min di way gëm dama ne sang boobule may ñu am ci barkeem lu kenn amul ngeen def ci moom tiraanga ju rëy ji moo tax nu ñëw di leen sant ca loola ne lañ fi waroon wax yëpp fa tabarakallahu ci nu doy lu du ko fi yabal si fa tabarakallahu musa si nun rëkk te du nu rëkk du yokk du wàññi du cabaxal fa tabarakallahu waxal nañu ca lépp wante nag coono yi ngeen sonn ngir dina ko tudde ndax Muhammad a ko moom waaye nag fan lañ defe gàmmu gi man nag cité bi moom danaa ci cité si waaye ma jëkk ci li tax cité bee cité li tax ñuy cité naa ci jëkke mooy Muhammad am déet waay waxal xul axlaaq baasul anbiya li zuhuri muqaddimatun fa'aalun mulk wal arwaaxu taabi'atun lirruuxi wal ajsaamu taabi'atun li ajsaami haadaa gaayatul karam
gerte ci doon gàmmu la ba pare gàmmuwuma déet boo xasee ne Muhammad bu ci tagati kenn dama ni may ma foofu tuuti boo nee Muhammad kay oh déglu rek Muhammad lañ ko wax borom guddi gu tedd googule muy Muhammad Sidi Xaaji Malik wax ni waxal xul axlaaqi baasu lambiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم كوكو ما تخجوك سنتونا تي موم لا لين دي نوكلل واخني يين ñepp ne alhamdulillahi rabbil alamin bind gi yàlla bind mbindeef yi ak yónni gi mu yónni yonent yi ci aalamul mulk ab yër rekk la ni waajaa ngi ñëw te mooy Muhammad wal arwaaxu ru yëpp taabiatun way topp lañu li roox yi ñeel roowu Muhammad wal ajsaam yaram yëpp taabiatun way topp lañu li jismi yi ñeel yaram mu Muhammad sama mi ci dëgg-dëgg daal haada lii gaayatul karami mooy dayoo tedd nga kooku ngeen doon teral moo ma tax a jóg muy Muhammad te kat Muhammad nee na maqtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa xarama allahu jasadahu min annaar bépp xol boo xam ni ku ko xar sama cofeel na ca yaram wëmb xol ba araam na safara te koo soppul doo ko teral koo soppul doo ko màggal koo soppul doo rey ci moom aw nag koo soppul du la tax a jóg koo soppul doo tax a ñàkk dama ni insha allah Muhammad nee na bépp xol boo xam ni ku ko xar sama cofeel na ca yaram wu ëmb xol ba yaram wu ëmb xol ba araam na safara kon jaageen jëfaat jaageen jëfaat jaageen jëfaat jaageen jëfaat di sant nag ndax man xaw ma lu ma leen di fay ci àdduna teraanga yu toll nii ngeen jaarale ko ci man ngir ki tax ngeen di ma teral muy Cheikh Al Khalif ak baayam Xaaji Malik ak sunu wayjur wi muy Xaaji Abdul Aziz ak mbooleem ku bokk ci xadara bi mu mel nag ni may leen nu tuuti waay waaw góor waaw moom waral nga yuuxu noonu waaye ñu àggal tuuti rek kon fa tabarakallahu coono yooyu le ak taxawaay yooyu le ak teraanga yooyu le bu bés bi jubsee kenn dutu am sago kenn dutu am jàmm fa tabaarakallah sana xaaliqiin te yooyu le yëpp ngeen doxale nu suñ liggante du yooya duñ ca gis kenn duñ fa teew ca dara du tardé dara du manqué loolu rëy na ci nun torop moo tax tey jii dama bëggoon foofu sama jëmm rek man Mansour muy sama cadeau ci yéen ba nga xam ne kontaan naa ndax wax dëgg yàlla Cheikh Al Khalifa daf daan wax ni maa la sopp maa la wóolu maa la bëgg maa la gëm waaye jaraloo ma dara Babacar mënu ko dégg il ko sopp bëgg ko wóolu ko gëm ko mu jaral la dara te ku am dara te daraja jaralu la dara doo am ca daraja dara mu mel ni kon fa tabaaraka laa seen xaaliqiin fa tabaaraka laa seen xaaliqiin Ablaay wax naa ne gàmmuma damay joxe si njukkal rek te sama baay nee na mbaa doolo mënul paase luñ la defaree nga yoore lex naan daa ko yeyoo
neen doom mbaadoolo la mu ne ma ak cant bu doon jomb ci diggante yàlla sant jaam amul yàlla moo war ñàkk amul yàlla moom jomb na nit ki amam warul ñàkk amam jombul ci jaayis lañ ko bind te wa jaayisan maa qabila al amrayni sim li darari wa nadari kulun qusim wujubu darari wujubu nadari jawaazu darari jawaazu nadari listixaalatu darari listixaalatu nazari ana lam akun summa kuntu fa kullu man lam yakun summa kaana fa huwa xaadis wa kullu xaadis fa huwa muxdis ayna muxdisuka tabaraka wa taala waaye kii la amam war waay mu bind jaam ci mbaaxam def ko bi yonent ci mbaaxam nattu ko muñ loo ko nattu ba wëlbatiku di ko gërëm naan ñaamal abdu inna awaabun ëskay sama jaam bee ka baax te mooy ayooba waaye ndegam yàlla mën a sant jaam ma sama jaam ak morom ma yéen waa cité bii ak yéen waa réew mi ak yéen waa adduna bi ak yéen waa gox yi Sénégal yépp yàlla na ma yàlla wuutu ci yéen fayal ma leen kenn desul lu waay man def nga ko lu waay xam wax nga ko nag desul alal desul matt desul xorom desul tant desul dara desul fa tabarakallah ak màggati cité bii nga xam ne daanaka jeex nañu takk te koo ci gis mel ni borom ñaar fukki at la sëriñ bi man daal ah xam daa la yonent yàlla Daawuda waxoon de yonent yàlla Daawuda yaa ilaahi kayfa ashkuruka te wa shukri ni'matun laka mu ne ko laana shakatani yaa Daawud moo yàlla nan laa la war a sant ndax xam ne war naa laa sant ba ma sant la ak cant waraat na ci mu ne ko bi nga réeré ni mënoo maa sant nag def naa réeré gi mu dëkk cant waaye man dawee def lu ma yëkkati rek ni naa leen ko sant leneen ronu ni ma moo ne may kat maa ngi taxaw te loola cant waraat ma ci yéen ca loola kon nag bàyyi naa leen nag ki tax ngeen may teral ki tax ngeen may defal loola muy Cheikh al Khalifa Seydi Hadji Malick yàlla nañ ma wuutu ci yéen fayal ma leen sëriñ bi wax dëgg yàlla ni su fekkee ni yaa ko gënal sa bakkan te loolu mi ngi ci yéen ndax place bii place bii am na jamono yooyu day soxna yi sax dañoo wax ni yéen góor ñi toog leen lii nu bëgg daal na fi am wala nu defante ko mu saf sap ba lépp leew neer seddu guy kon bu ngeen wëlbatikoo nag teraanga ju toll nii ngeen laaf ma ca yéene ma tuyaaba ja nu dox seen digganteeg loola ci Cheikh al Khalifa Xaaji Malick Xaaji Abdul Aziz ak lu nu jaboote at mu ne ngeen gën di jàmbaar at ma ko jiitu woon surtout ren xam ngeen jamono neexul xam ngeen yëfi jafe na wante gàmmu ren gii ni mu mel amul genn gàmmu gu ko mas a mel ci matériel ci ay jëfandikukaay ci xaalis ci ay nag ci mat ci sañse sax ay sañse sax yépp fa tabarakallah kon yal na yàlla fay leen gën di pay mbooleem ku ci yëngatu wala nga ñàq ci wala nga yéene ñàq sax yàlla na defar sa affaire adduna ak alaxira fa tabarakallah bi ma ñëw dama wax ne man dama jaaxle ndax man ñaare ma war tey ndokkeel leen ci guddi gu màgg gii muy guddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li ngeen ci jëf ci sunu tur méngaleenu ko te jarunu ko ak li ngeen ci daj ci biir ak ci biti ma doon xalaat loola na ma cay def ngeen bettati ma ci cofeel gi bind lettre président
bind lettre premier ministre bind lettre gouvernement bi wane ni dañoo bëggoon place bii ñu ngi ci ñaan ndigal tudde ko Mouhamadul Mansour man de yëguma tinuma ba lettre yi dikk ba accordé joxe ndigal Ousmane ñoom dikk ni ma bëcc kayit ànd ak sama imam bu tedd bi ak sunu kilifa gi fi nekk sunu Baay Saaliwu Mbàkke ak kilifa yi fi ne àndandoo ni ma kat dañ doon ñaan ndigal ba am na nu ndigal ci fii dañu la ko bëgg a tudde ma ne su ngeen ma tàggu woon lu jiitu nag man danaa xam na may tudde ak na may def waaye def ba ni ma bëcc nag bala maa wéyal nag dem leen ca way jur wa alxaaji Abdul Aziz ngeen wax ko tàggu ko bu nee waaw waaw bu nee déet déet ngeen dem ca Abdul Aziz mi taxaw taxawaayu xadara bi yore sunu baat bu nee waaw waaw bu nee déet déet góor gi ni waxuma waaw waaye dama ba ku bokk ci diine ji ku bokk ci diine ji ànd leen ba ca moom yëgal ko affaire bi ni ma nag su ma mënoon dara maay dem ndax cofeelam ci bëgg nu ak bëgg lu baax ak bëgg adduna bépp bëgg yàlla bëgg ku bëgg yàlla bëgg ku bëgg yàlla kooka ko bëgg yàlla ko bëgg sax ala la si bëgg na la ñu ne ko daal si wéruloo mu ne kon nag Abdul Aziz ak Alxaaji Malik dañ ma taxaw sama taxawaay ñëwal ma ne ko doy na yow boo fa bon suuf sax sànni fa ñëw nga fa tabarakallahu ndax kenn mas naa gis nekk ci cité ak ña nga fa nekkandool tanewoo leen sax seen tofe tax ñu wëlbati ko dañ lay tudde cité loolu mas naa am fenn waay moo tax dama ni bul bëggati dëkk ba dëkk fa ne la dëkk ba bëgg nga dëkk fa man kat cité bi lee wax dëgg yàlla kenn mënatumaa jam kat ni li nga def Pikine ca Icotaf Tourwa di fa def gàmmu at mu nekk di fa def lii dafa def laa tontu ngeen ma kon xalifa cité ma tura ma cité Alaaji Malick tura ma cité Hadji Abdou Aziz tura ma cité Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha tura ma cité Cheikh Ahmed Tidiane tura ma cité Abdoul Aziz tura ma cité xadra bi yëpp cité Thiène yëpp ku sant si ku ne mag ak ndaw ak ñëpp ak xadara beeg jullit yàlla yëpp ñoo moom tur bi yàlla ma yàlla fayal ma leen suñu xol séddir na guy man sax yàlla xam na ko tariqa bi dama ne woon sax du ma ñëw sax ci ndokkeel bi ndax yëf yi ak téefano yooyu ak mbir mi ni mu jegee ak ni mu ñeewant waaye nag cofeel gaa ñi am na solo de cofeel am na solo lool cofeel rek am solo te almaru ma aman ahabba Muhammad nee na as cam ànd naa ka mu sopp ëllëg yawmal xiyaama yuxsharu almaru ala diini xalilihi Muhammad nee na nit ku nekk danañ la pang yawmal xiyaama ci sa diine xarit te man bu ngeen ma dee sopp xalifa ngeen sopp ak Alaaji Malik ñooñu nag jar na ñoo sopp te nag am na ci loo xam ni cofe rek ko mën a maye xam nga mahabba dafa garaaw al miimu mushtaqun min al mamaati wal xaau mushtaqun min al xayaati wal baau mushtaqun min al balaa'i wal haau mushtaqun min al hanaa'i mu soog di mahabba moo tax koo sopp na la koo bañ boo rambaxee ba maa la bañin moo la gën a bañ Muhammad a ko wax dafa tooga benn saxaaba ni ma dendeeg ministère bi am beneen saxaaba ñëw di nuyu si Muhammad naka ñoom ñaar dafa am lu ñu jotee ba bëtam ne toq ca moroom ma mu ni ci xolam man de na may def ba nuyu yonante bi te nuyu ma diw dana ma jaaxal te nuyu diw de tiis sama lool
moom it fi mu toog ci weccu Muhammad mu ni kee di bu yegsee talal ma loxo la may def ba tàllu ma ko loxo dana ma jaaxal te tàll ko loxo tiis na ma lool Muhammad ni tekk rek waa ji xuus di xuus ba ne Muhammad saa loxo Muhammad ni diw joxal loxo diw baal ko diw na la baal dégg naa xol yi foofee la waxe ni hamdan liman jaala alquluba تتراءى ولو كانت الأجسام تتناءى وجعل الظواهر والضمائر بين أحبة قصان الكرام يتأتى ما نستنت بور بيغا خامني من محمد def na xol yi muy gisee donte yaram yi sore na moo tax koo bëgg rek bëgg na la waay waay cité bi ak yéen ñi dul cité bi ak yéen ñi fi teew waay maa leen bëgg waay maa leen bëgg waay ni ngeen ma bëgg laa leen bëggee waay te Aboubacar Sadiq Amar ibn Khattab Ousmane Affan Ali ibn Abi Talib dañ doon waxtaan ci seen biir ñu ne moo cofeel ak bokk lu gën a for ci yàlla waay Aboubacar ne laay barki démb jii day wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama ak bokk rek tax yàlla wax ba mu wattandikuloo boppam ak bokk la ci teg Umar ni waaw ul arhami kay awle baadin baadin mais tax mu wax ko moom yàlla mais na tax mu wax loolu Ousmane ni waaw ak bokk kay ba mu nee ca kaw yàlla daf ko ne wàccal mu bañ mu ne ko lu tax mu ne suma wàccee dañ may dog mu ne ko wàccal ku la dog ma dog Ali ibn Abi Talib di tekk rek ñu ne ko doo bokk ci wax jee mu ne aha kay waaye dama bëgg ñu dem ba ca sang ba nag man foofa laay laayee ñëw ba ci Muhammad Aboubacar nekk nu ñu ne noo waxtaane ci fele ku bokk bëgg nga attenu mu ne ko aha Aboubacar tudd laaya wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arham ay wattaqul arham mu ne sadaqta ya Ababacar umani wal arham awla baadu bi baadin mu dëggal Ousmane ina xadisu qudsi mu dëggal ñu ne Aliou nag moom ne woon nag bala moo wax dara day ñëw ba ci yow mu ne waaw maa ko wax waaw sang bu tedd bi ñun ñuy waxtaane cofeel ak bokk ku tax yàlla bindunu ku tax yàlla bindunu mu ne ko man mu ne nit ak jinne mu ne man mu ne arasa kursi mu ne min noori muy laxoo xalam mu ne min noori malaakatu kulli ruuxaani yoona mu ne min noori mu ne ko yàgg yàlla ci man maam ngeen day ci bokk mu ne ko qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu ahad la shabiha lahu la nadira lahu la walada lahu la walida lahu yàlla amul ndey amul baay amul mag amul rakk amul jabar amul doom mu ne ko ni la yàlla defal cofee la bu doon bokk du la defal dara def ngeen yii ak coono yii ak jamono yii ak xate-xate yii bu doon cofe dana mel nii nun nag amuñu solo waaye daal ki tax ngeen sopplu de am na solo waaw mawaddatu ak mahabba la leen taqale lan la mahabba bu xasee ñëw ci yow dafay dugg ci say sidit dugg ci sa yaram dugg ci sa deret loola loola yëgu mawadda sax man nga bëgg nit ba benn jëmmi jamono mu def lu la naqare nga ngir ca mbëggeel ga waaye mahabba bu xasee am lu mu def nañu neex da la ndax al miimu mushtaqun min al mamaati wal haa'u mushtaqun min al balaa'i wal haa'u mushtaqun min al hanaa'i miimu mahabba ñu ngi ko xare ci mamaatuy dee xaaga ñu xare ko ci xayaatuy dund baaga ñu xare ko ci balaayu musiba haaga ñu xare ko ci xanaayu mbég ci nga sopp ci maanaa dundam mooy sa dund deem mooy sa dee musibaam mooy sa musiba mbégam mooy sa mbég léppam mooy sa lépp kooku loo ko mënti def ak lu ngeen mënti debe da lay bëgg rek mawadda nag bu neexee mu bëgg la boo ko xañee sa alal wala sa yeneen mu jékki-jékki dem yoonam ne feneen
looloo leen teqale mahabba du fa jóg waaye mawadda dana fa jóg mahabba mooy cofeel ci xarit mawadda mooy kóot diw sama kóota kóot dana toxu waaye cofeel du tox alors loo teg ma dema kon fa tabarakallah seen xaaliqiin sunu xol sedd na di sant nag kilifa yile ndax kat defe naa ni lii sunu xarit bi wax di sunu ministre di sunu xaritu démb ma jëng xarit jeng ci yóbbante président ak premier ministre ak ministre de l'intérieur ak waa gouvernement bi yëpp fa tabarakallahu gàmmu gi lépp lu ci war ci teraanga ak ki jëfandiku ak jëfin ak ministre de la communication yëpp taxaw lañ ci def ca la ca war nga jotal la lu sunu cant nu nit nag ndax itam njaboot gi rendre ma compte ci lépp fa tabarakallah mboolem la ñu waxoon ne nañ ko taxaw ku ñu waxoon taxaw nga sax ba taxaw lu ëpp lañ la waxoon waaye seen teewaay bii rek fa tabarakallah ak seen ñàkk jot gi wane na suñu diggante kon fa tabarakallahu yal na yàlla yokk garaat yi yokk sutura yi nag may jàmm réew mi ñëpp am jàmm ñëpp juboo may ñu nawetu albarka matala ñëpp ànd ak fekk ak tal ak jariñu man daal wolof nee na ku sa tuñu kaw dagg xaw ma luñ ca waxoon ëppalaw ëwulaw ngay mën a wax waaye ab ndongo as ndongo akus nderam boo ko dee fonk bay organiser lu toll nii ci yonent bi di ko méngale ñuy denn waay dafa sa jëm ak sa njaboot yépp fa barab ba nga nekkoon ak moom tudde ko dëgg man xamatuma lu ma leen di wax xamatuma lu ma leen di def ca dëgg man daal dëgg maa ngoog man nag ngeen ñaan yàlla ma sas yu rëy yii ngeen teg sama kaw ma man koo béy ak jàmm sas ngeen ma de te sas yu rëy na te nag wax dëgg yàlla ku ñu defal lu baax war ngaa xam lañ la defal te sant ña la ko defal ndax ka ñu defal lu baax ak safaan ba man daal sant naa kontaan naa bég naa waxuma sax sama jëm waaye njaboot gi ma fi yabal muy Abdul Aziz jox ko gàmm gële mu di ko gàmm muy ànd ak rakkam soosé Maodo ak kilifa yi ni ngeen leen di def ak teraanga rek doy na ma teraanga yàlla xam ne ko tariqa bi ndax fa muy yegg sax ci man ci mbaaxam di ko wax ci nun àggunu fa sax waaye mbaaxam tax na lu ne lay wax di leen ndokkeel ci bésu démb bi nag di ci kontaan lool di kontaan ci ñi ñëwoon représenté gouvernement bi muy ministre bi Souti Touré di Kabiru Mbooj di Mamadou Diop jaar na moo ñëwoon fi di ñoom Demba Seck ak ñoom Abdou Ndoye ak préfet waa conseil municipal yoog ak mbooleem ñi séq cité bi yépp ak mbooleem kilifa yi ñëwoon ci onogaris ci turweeg yépp ak ngénte la ak tudd doom ja ak ya ca xaw ak na mu ca xewee xew-xew ya yi leen di ndokkee di leen sant te dama wax ni daal dafa war a nekk ñaari bésu ndokkeelu gàmmu gi ak bésu ndokkeelu tur wi ñu fa ànd ñoom ñépp nag kon Muhammad du Muhammad ku ko moom lima sammayta ibnaka Muhammad laysa min asmaai abaika wala min asmaai jadidika fa qaala yakunu Muhammad mahmudan bayna ardi wa samaa'i kon Muhammad mi ñu doon màggal sallallahu alayhi wa sallam Muhammad mi ñu ma tuddee ñu tuddee ko Muhammad moomu Muhammad ngeen tuddee cité bi muy Muhammad am déet waay Muhammadul Mansour kuñ ko tuddee
Muhammad rasulullah kon cité bile ak cité yëpp yal na ci yàlla dolli barke yal na ci yàlla dolli jàmm yal na ci yàlla dolli def jàmm yal na ci yàlla def bayre yal na ci yàlla def wërsëg yal na ci yàlla def mujj gu rafet yal na ci yàlla def nag mujj ci li ñu seenu yëpp mujj rek am solo yal nañ ko yàlla defal ci jamono jeeg cité beeg gàmmu geeg yëpp gis nga sama maam ñaan na yàlla wërsëg ñaan na yàlla bayre ñaan na yàlla xam-xam ñaan na yàlla alal ñaan na yàlla taalube lan la ñaan yàlla mujj gu rafet mujj gu rafet de moom la sama maam ñaan nee na wa bi saaxibil xaataami xaatimi lanbiya famnun alayna rabbi lan xusna kitaab yàlla guddal sa fan